Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci scandale bi nga xam ne nii moo xew ci entreprise bi nii di CICES gannaaw ay patron chinois bi ñu jàppee benn chauffeur sénégalais xooj ko tëral ko ci suuf bi ba mu toll ci diggante dund ak dee chauffeur bi génn na wax lan moo xew réellement mais baa ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseil suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñuy vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. chauffeuru camion bi ngeen di gis ay patron chinois yu nekk fële ca ICS dañ koo jàpp étranglé ko ci suuf si ba mu nekk ci diggante dund ak dee. ñu teewlu Ngoné Saliou Diop. je pense ni su ma jumlee ay chinois lañ. waaw ñoom ñoo yor société bi nekk foofu di diwaan. d'accord nekk foofu ca ICS. léegi dañu koy déglu moom mu wax li tax problème bi am en attendant ñu am version ñi nga xam ne ñooy chinois yi. waaye li ci mënti am jàpp nañu ne gendarmerie jël si na leen ba jamono ji ñu ngi ci loxo yoon moom mi nga xam moom mooy Ibrahima lii la wax. maa ngi liggéey fii si ICS benn entreprise chinois bu ñuy wax diwaan léegi fi laa nekkoon di liggéey léegi li ko waral noonu man chauffeur camion la léegi pare bi fi dafa toj tojewul si man nag relève bi moo ko toj léegi ñu mise à pied ma 2 jours ma leen waa lii ñun ma ginnaaw yow da ngay kaas di laaj ndax ñu waruñoo wax ngay wax yokk na ci semaine ma leen waa baax na kon d'abord ginnaaw dañuy see yokk semaine léegi dafa leen ma justification ma dem inspection du travail léegi ñu ma noonu deful ma ko booy dem inspection nga dem inspection léegi bi ma demee inspection expliqué leen ko ABC bi ñu mel naa faal dama leen liggéey parce que finalement li nga def ni bi yoon vraiment léegi nag bi ma demee liggéey ma may pointé wéeru dee may dem laaj ni sama xaalis joxuñu ma ko léegi nag ba tey jii di 10 juin 2024 ma war a jot sama xaalis ñu génn benn këyit bind si liñ si bind ak xaalis bi benn sama xaalis léegi ni ma di nga signé wala nga jël xaalis bi ma leen noonu wala ma signé naa xam li nekk si këyit yi pare d'abord nga xam li nekk sa xaalis bi ñaata la doo ko signé ñu ma non da ngay signé ba pare doo ko jël xaalis bi ma leen dama ko def léegi nag si leen ma def noonu jàpp ma torture ma méttital ma léegi may laaj Sénégal chinois yi ma def nii ndax yoon la wala du yoon. voilà laaj boobu lay laaj ndax li nga xam ne def nañ ko yoon la wala du yoon ak lu ci munti am ñoom yoon teg na leen loxo nañu cuubi ab enquête ngir gën a leeral am na sax ñoo xam ne ñoom ñoo yor seen kàddu maa ngi leen doon woo ngir jokkoo ko ñoom mais jàppandeegul mën naa bu fekkee ne ci émission bi wootewaat nañu ñu tegal leen ko dans le cas contraire itam nañu déplacé wu dem foofu ngir xam mbir mi lan moo ko waral. mooy yéen. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ témoignage bi nga xam ne nii chauffeur bi andi na ko ci li nga xam ne nii jot na ko dund ndax tey jii nii mënuma comprendre ay étranger jóge ci àll ba ñëw ci réew bi nga xam ne nii mooy Sénégal muy réewu teranga ñu ubbil leen suñuy buntu xajal leen ba ñu mën fi ubbi ay entreprise mais tegu ci dara lu dul lu ñuy def naan di maltraiter ay sénégalais yi nga xam ne nii ñoom la ñuy jël di leen liggéeyloo ak lu mu mënti xew ak chauffeur bi lu mu mënti def pare-brise oto bu toj warul mën a tax ñu koy mise à pied ba di ko maltraité nii muy dem di fayeku ji salaire am ndax ku nekk xam ne tabaski baa ngi ñëw père de famille soxla nañ xaalis pour mën a jënd seen xar pour mën a xottil seen i njaboot pour mën a préparer tabaski gi nga xam ne nii mu ngi waaj a ñëw mais nga bëgg a jël ab nit ki nga xam ne nii liggéeyloo nga ko ba weer bi dee nga war ko fay xaalisam faye ko teg ci di ko maltraité tey jii nii waajee nii nga xam ne nii mooy chauffeur camion bi bu fi jaaree woon ñàkk bakkanam ñaanuma ko yàlla lan la ñuy wax ndax tey jii nii chinois yi ban droit lañ mën a am bay maltraité ab sénégalais bi nga xam ne nii yow liggéey nga sekk ak moom liggéey na weer dee na ak lu mënti xew bu yàqee sa camion bu yàqee sa pare-brise oto ak lu mënti xew yow boo koy sanctionné ko mais pas di yëkkati say loxo di ko teg ci moom di ko dem bay jël sa tànk di ko teg ci bopp bi tey jii nii bu fi jaaree woon faatu ngeen andi seen bopp ay problème yoo xam ne nii doo leen koo xamee foo leen koy waxee yoon nag dafa war a def liggéeyam ñu ngi ciy ñaan ki nga xam ne nii kii di président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu jël seeni responsabilité ci li nga xam ne nii mooy sénégalais yi ñu ngi koy dund ci entreprise yi ndax dañoo war a jël ay nit yi nga xam ne nii ay inspecteur ñuy dem di saytu ñi nga xam ne nii ñooy
liggéeykat yi naka la ñuy liggéey ci entreprise yi ci yan anam la ñuy liggéey ci entreprise yi muy entreprise yu sénégalais yi muy entreprise yu étranger yi ci entreprise yëpp ñu xool sénégalais yi yan anam lañ fa nekkee yan condition lañ fa nekkee lii nii nag dafa ñaaw lii nii warul sax amati Sénégal chinois yi waruñu woon sax am fit di maltraité sénégalais gi nga xam ne nii mooy liggéey foofu noonu ban fit lañ mën a am. ñu ngi xaar nag yoon def liggéeyam ñu ngi xaar ay sanctions yu am solo ay sanctions yu méttee métti ñu teg ko seen kaw ndax mënuñu doon ay esclave ci suñu réew ak lu mënti xew du yoon ñuy jël li nga xam ne nii mooy seen tànk wala di xooj nit ki ba mu nar fa jaaree faatu ba mu tëdd noonu mënul nooyi mënul def dara ñu ngi xaar nag yoon def liggéeyam ndax tey jii nii Sénégal mbuumu jaam bi dafa war a dog di liggéeyloo nit waru la mën a permettre nga koy def yenn yi. sama gars yi ñu dem seetaan deuxième vidéo bi nga xam ne nii journaliste Walfadjri bi andi na ay leeral yu am solo ci chauffeur camion bi nga xam ne nii chinois yi xool nañ ko ba mu nar fa jaare woon génn àdduna mu doon li nga xam ne nii nag andi nañ ci ay leeral yu am solo foofu la ñuy jaaree jeexal vidéo bi xam naa di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. kii c'est un sénégalais mu ngi tudd Ibrahima Fall. mu ngi liggéey ci benn société bu ñu naan Diwa benn société yoo xam ne mu ngi nekk ci biir ICS c'est Ibrahima Fall la ab chauffeur camion la. chinois yi dañ ko mise à pied comme quoi que ne pare-brise am otoom dafa toj alors que moom kitaabu yi ne tojul pare-brise bi ba mu ñëwee di demander gars yi ne ko amoo droit di wax même yaa ngi ñëw di expliquer léegi 2 jours sax ëpp na parce que mise à pied bi 2 jours la woon léegi dañu la si tegal 1 semaine. waaw ci sama réew. Ibrahima nag léegi ne bu fekkente ne mise à pied dafa am dafay ànd ak këyit jox leen ma këyit comme ça man ma xool gars yi lànk ngeen ko jox këyit mais naa mooy Ibrahima ndem patriote la. mu dem inspection du travail exposer leen problème bi waaye inspection du travail ne ko xoolal demal nga liggéeyi ba mu demee di liggéeyi ba weer dee mu war a jot salaire am mu ñëw di ko réclamer chinois yi def ko lii. waaw tamit lii ci sama réew. def ko lii. ci sama réew. te c'est pas la première fois lii lañ ko def. Ils se prennent pour qui? ci sama réew lii boo ko defoon lii boo ko defoon Chine wala Japon doo génn. da ko sañ. Xalaat wax ma la Chine sax ko. def ko Guinée bii rek. Maroc wala def ko Gambie. Sénégal moo nekk réew moo xam ne nii yow bi nga xam yaay sénégalais mi yow nekk ci biir réew mi yaa fi étranger. Aïcha dama lay défier nga am problème ak benn Guinée nga am problème ak benn étranger ngeen dem police. perte nga yow yaa fay des. la ko wax pour étranger bi muy génn ci mbedd bi taxawalu te lii dañ ko élucider. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.